xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si ndax luñ daal di daan démb kii di Ismaïla Madior Fall ci haute cour de justice loolee dina daal di sabab mu daal di bañ a demati daal di jàngalee ci université Cheikh Anta Diop de Dakar bi nga xam ne ginnaaw ba mu bàyyee nekk ministre foofu la continuer woon di occuper ay fonction am ba noppi di fa joxe ay cours. si li ni mel kii di Moustapha Diop ne lu sabab waa haute cour de justice ginnaaw bañ dégloo Ismaïla Madior Fall ba noppi ñu daal di koy takkal ak bracelet électronique ne loolee moo ngi daal di tekki que ne kooku di Ismaïla Madior Fall dañ koo daal di reconnaître fait yi nga xam ne moom lañ ko toppee woon te muy fait de corruption ak détournement de deniers publics waaye ne kooku di Ismaïla Madior Fall yemuñ ci rek daal di koy takkal ak bracelet électronique waaye ne dañ koo assigné à résidence maanaam dañ koo wax que ne mënutut a génn këram akub kaso lañ ko daal di tëj ci biir këram. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ismaïla Madior Fall fonction de professeur bi mu daan jouer ca biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar dootu ko mën a jouer ndax dootul génnati sax buntu këram ne day dem biir ICAT di fay jàngale. nee nag amaana kii di Ismaïla Madior Fall mun naa daal di amal ay cours à distance maanaam daal di toog këram di amal ay cours di ko jox ay élèves à travers internet bi waaye ne à part loolu kookee di Ismaïla Madior Fall amatul droit daal di dem ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne dafay joxe cours comme ni mu ko mënee woon amalee ci réewu Sénégal avant ñuy daal di jël ndogal yooyee daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.